ndigal waaw bo ndama sama xol ba seul waaw ndax yow yaay geejeway seigne baba waaw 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 demb bu nan yaay geejeway li xew waaw mo defar lepp tay jinn mo defar demb bu nan yaay geejeway li xew ñet suñu ñet bu yaay bu dajal yaay de moy ba ma yow am nga ma lolu ñu dañu defal ma li ndax tay sa dol way mi nga yalla bindé ma tay xey man sax ma la suu mais li gaddo dis waaw nga am kolere am jukku ju rafet ndax mo nga fer fi xane la dagay ci doom nday nga bedd balle man nga andak balle kay mu neex nga fa la dagay mais fu ma sa and la lima gëna sama aduna moy la dagay balle kay nekk ben ma yaaka lu mu neex tay nga andak la dagay gëpp la dagay ci fu la fay dag di ni ko bax ni ko gore tay ngeen and ak sen delegation bu ñawal bi and sama ñoom grand ligue di du place sey de dambal ni xey mu rafet wax xama ak sun PDG day zembere rek di daw